asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di leen ziara di leen wax ne macha allah te nob bu am solo la leen andil nob bi moom xam naa ne uti naa ak nob yu ngeen di faral di gis di ñaan yàlla képp koo xam si nii rek yaa ngi ko gis da ko bëgg a jëfandikoo na nga ko def si lu neex yàlla waaw bisimilah ñu ngi leen di ñaan itam ngeen abonné. te ngeen xam ne incha allah rabi topp leen ñu rek lépp loo xam ne luy jëriñ la moo xam si wàllu diggante jëkkër ak jabar wàllu ñuy bëggante ñu bëgg kaaraange ñu bëgg wërsëg incha allahu taala lépp dinañ ko andil fii incha allah secret bi nii lañ koy jëfandikoo da ngeen koy defee nii ngeen ko gisee si écran bi maanaam da ngeen di bind xaatim bi def si chiffre yooyu ngeen di gis ngeen wërelu ko ak baat yooyu soo leen paree. da ngeen koy jël ki nga xam ne moo soxla na turam nekk ci kaw ki nga xamante ni moom la bëgg mu déggal ko topp ko na turam nekk ci suuf boo leen paree da ngeen koy jël ngeen saf ko fu diis ngeen wirda tur bi yaa waduudu yaa badooxu yaa haadi bët bu set 2222 balaa muy mat ñeenti fan incha allahu taala da ngeen gis ay changement yu bari si ki ngeen ko def incha allah ngeen di ñaan tamit képp ku koy def na ko def si njub da ko si dëgg jërë ngeen jëf.